Salam alaikum, beaucoup de téléspectateurs, il faut cette valeur accrue. Mais il est nul. T'as une que demain nous voulons t'aider à tirer à mon chemin mon moyen faible benyoir coronavirus du COVID-19. Disney mon lumbe aduna lumbe réumé diahal sah médecin. Coronavirus n'est des faible benyoir à mon chemin lui existe là. Fiki Sénégal c'est le 2 mars bim fidugé belégué. Bari nanyo lol aika yinga xamantene ñoo contaminé wu waye amit nanyo ay guérir ñu diko santé suñu borom ñi nga xamantene aussi nak ñom ñoo ci génn aduna ñu leen ni ñaanal yalla xaré leen aljana firdausi ñeen ñi sax ñoo ngi lam lamé kené ñi wax né dañoo gañu ci li di doomu jangoro bi di COVID-19 dub deug waye amna ñi nga xamantene ci sénégalais ba légui gëmu ñu né coronavirus lu existé la ñoo ngi doon lam lamé di wax nañu ubi jumaay ak jakki ki nga xamantene mom moy suñu njitu rew dal dina len defal mbir mom ñuy ñaax rek ñi nga xamantene ñom ñuy askan wi ñuy bayyi xel bu baaxa baax ci mesure d'hygiène yiñ len wax ñu jël ko ndax ku nekk ya mëna ar sa bop ar sa famille ar sa njabot kon coronavirus lu existé la motax ku ci nekk wa nga ci bayyi xel jël say responsabilité te xamné yow ya mëna ar sa bop ar sa mbokk ar sa njabot ah ñi nga xamantene ñom nga dëkkal ñuy jaajëf ak ñi nga xamantene aussi ñom ñoy suñuy médecin ndax ñomit nelawatuñu ben yoon bi mbir mi amé ba légui nelawuñu valeur actu nak mu ngi leen di jaajëfal bu baaxa baax di leen jox dig dajé benen yoon inshallah.